ku wax jigéen wax taar ku wax taaru jigéen sa xel dem ci kawar gu sëq yéen jigéen ñi li ngeen doon jëfandikoo lépp ngir am kawar mu far di dagg seen kawar nee leen ko tegg ci suuf te mos Nasrul Muminin di produit naturel bi gën a gaaw gën a baax ci kawar gën a wóor ci traitement des cheveux boo bëggee sa kawar sëq lool gudd ci diir bu gàtt ak doonte dangaa xànq mbaa nga leel ba maare day taali wala sa kawar di dagg wala sax mësoo am kawar ba ñàkk yaakaar daj dëpp gaa ngi nii di Nasrul Muminin di kéemtaan gu tegu ci xam-xam ak science di produit naturel à base de plante gën ci kawar baax ci deru bopp kon yow soxna si bu dee sa bopp dafa amul kawar wala nga bëgg sa kawar gën a sëq gën a gudd gën a liis mosal Nasrul Muminin bu dee sa bopp dafa leel wala mu am karaas wala mu am jàngoro ju koy gàllankoor ba mënatu la am kawar waa Nasrul Muminin dañu leen koy traiter ba mu set wecc ñu gunge leen ci ay traitement de cheveux ba ngeen am kawar na ngeen ko bëggee way ndaw sàmm gaaw leen woote def seen commande fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ci numéro yii 78 445 04 79 wala 78 419 54 76 Nasrul Muminin solution kawar bi gën a gën. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm bu baax a baax te di ko sàkku ci yéen di leen ñaan tamit ngeen sem vidéo bi di leen ko fàttali ngeen aimé ko bu baax a baax ndax mu gën a mën a am doole ci YouTube bi ba ñëpp man cee jariñu ndax loolu bokk na ci li koy yokk doole bu baax a baax. tey nag ñu indil leen 3e épisode xale bi ak waa dëkk bi muy jëfe yàlla. ñoo ngi yamoon ak yéen ginnaaw bi soxnay buur di Linguère daal di wax ne am na pexe te buur saa su ñibbisee dina teg ay pexeem ba buur moomu daal di rey jëfe yàlla. cay jigéen ak i pexeem Linguère noonu mu ko waxee noonu la ko defee ndax Linguère moomu ginnaaw bi bis boobu jàllee ba mu waxeek ay fereeram ba pare maanaam ay rakkam ak i magam Linguère noonu la wéyee saa bu xëyee suba benn woggu lay lekk naan digg kaasu ndox du weesu loolu journée bi yépp dootul lekkaat dootul naanaat noonu tamit la wéyalee dund googu jëfe yàlla tamit moo ngi ci ak jaaxleem pour buur su ñëwee nan la ko war a nettalee li xew ci ginnaawam ndax buur da ko wóolu ba dénk ko dëkk bi te xew-xew boobu fa am mësu faa am waaye noonu buur moom yónni na ñeenti dagam pour ñu jiitu ko ca dëkk ba daal di ñëw joxe leetar bi wane ne buur bis nangam la war a ñëw. jëfe yàlla moomu ginnaaw biñ ko indilee leetar bi ba mu liir ko xam bis bi buur war a ñëw noonu la jëfe yàlla daal di woo géwalam bi muy géwalu buur bi ne ko wëral dëkk bi nga yëgal leen ne bis nangam buur si la war a ñibbisi te bëgg naa bis boobu teeru bi ñu war a teeru buur na wute ak loolu teeru bi ñu laan ko teeru bi ma bëgg ànd ak ñoom teeru ko bëgg naa mu dàq loolu teeru bi ko waa dëkk bi daan teeru su laan ñibbisi. noonu tamit géwal bi jug daal di yëgle xibaar boobu ginnaaw bi nga ko yëglee waa dëkk bi yépp kontaan ci te ànd ci ak moom di jëfe yàlla loolu mu sàkk ci ñoom waa dëkk bi bañaluñ ko ndax taxawaay bi nga xamante ne am na ko ca dëkk ba taxoon na daal ñoom ñëpp am cofeel gu rëy ci moom. waaye noonu lañ wéyalee di dund googu ñëpp nekk ci préparation ñibbisi buur bi di ko waajal bu baax a baax ci ni leen ko jëfe yàlla waxee. bis bi buur war a agsi ca dëkk ba bunt bu mag bi nga xamante ne fa la buur war a jaaree dugg ci dëkk bi ba ci buntu kër buur ci buntu pale bi dañ koo lal ay tàppi xam ne buur bu mu duggsee ak i dagam ak fasam bu rafet boobu gis na lu mësta gis ci ak teeroom ndax bi fas wi duggsee ci dëkk bi laalaatul suuf ci kaw tàppi la fas wi di jaar ba ni buur agsee ci buntu këram. noonu tamit buur daal di wàcc waa dëkk bi tëgg ñenn ñi fecc géwël yi way ko
buur taxaw daal di kontaan ci waa dëkk bi loolu ci teeru giñ ko teeru waaye tamit daal di sant jëfe yàlla ndax xam na ne teeru gi lépp moom la ndax changement bi am ci dëkk bi xam na ne jëfe yàlla moo fi jaar. noonu tamit mu daal di dugg ci biir kër gi bi mu duggee direct ci néegam fekk jëfe yàlla lalal ko lal bi ba mu rafet taalal ko néeg bi parfum ko defal ko cuuraay ba mu xeeñ comme ni ko soxnaam soosu di Linguère daan defee ndaxte bis boobu jëfe yàlla santul dara Linguère lépp lu Linguère waroon a def moo ko defal boppam ndax mere gi mu mere Linguère ak toroxal gi mu ko noro toroxal ci kanamu buur ngir li mu def ci ginnaaw buur loolu daal gàcceel na jëfe yàlla loolu ci nguur giñ ko dénk. noonu nag bi buur dugg seen nag gis changement bu rëy a rëy ci néegam boobu nga xamante ne saa su masaana ñëw donte dina fekk mu rafet dina fekk mu xeeñ neex waaye bii yoon dafa dàq. noonu mu kontaan loolu mook jëfe yàlla ñu daal di songoo daal di lëngoonte saafonte waxtaan jëfe yàlla laaj ko naka mbokki dëkk ba mu daal di koy xamal ne ñoom ñëpp a ngi ci jàmm te sama soxna tamit wax naa ko yaay kan ba moom am na cofeel loolu pour gis la muy soxnaam soosu di takkoom ba mu fa bàyyi. noonu mu waxtaane ak jëfe yàlla daane ko namm naa la trop waaye ana sama Linguère bu ñaawul bi moom laa gën a namm ci lu yàlla bind moom daal manqué na ma lool. noonu jëfe yàlla daane ko sa Linguère de mu ngi ci biir ndeysaan daal di xaw a oyofal waxam. noonu buur daane ko mu ngi ci biir xaaral ma jàll nuyu ko su ma paree ñëw toog ñu waxtaan ndax am nañ waxtaan bu yaatu man ak yow ci dëkk bi ndax changement bi ma fi gis daal neex na ma loolu sax yow daal il faut nga gën maa jege. mu ne ko déet buur te ngaa toog comme que dangaa sonn toog ci sa lal bii ma la defaral ñu wol la Linguère mu fekk si la ndax moom mooy sa soxna moo la war a nuyu si. mu ne ko déet jëfe yàlla man maay gan maay doog a ñibbisi maa tukki woon comme que maay gan ku nekk maa la war a fekk fa nga nekk ma nuyu la bàyyi ma rek ma àgg ca néeg Linguère nuyu ko waxtaan ak moom bu boobaa sax si laay gën a nammantikoo ak moom ndax yow rus naa la te am naa kersa di nammantikoo ak sama soxna ci sa kanam. noonu jëfe yàlla daal di reetaan buur kaf ak moom daal di koy romb jàll. buur noonu la saralee waxoon naa leen soo duggee ci kër gi néeg buur ngay njëkk a jot sarale jàll ca biir kër ga. buur bi mu saralee daal di dugg ci néeg bi nga xamante ne mooy néeg Linguère waaye bi mu demee moo ngi fekk Linguère toog ci kaw lal bi jeex tàkk létt yi daal di ràpp loolu sax mu sol ay yére yoo xamante ne tilim gi foo ko dàkk weesu na ko. Linguère daal yërëmtulu loolu xam ne ku ko xool da ngay yaakaar ne kii at wala ay weer a ngi nii mu toog lekkul sanguwul. noonu bi buur duggsee jàkkaarloog moom rek Linguère daal di jooy jug daal di daw daal di songu buur jooy ay jooy yu metti moom Linguère ndeysaan. buur daal di jaaxle daane ko sama Linguère bul ma tiital lan la wax ma lu xew daane ko toogal nga wax ma lan moo xew looy jooy nii daal di koy toogal ci kaw lal bi. noonu buur daal di sukk ñaari oomam ci suuf ci kanamu jabaram jooju di Linguère jël ñaari loxoom daal di téye ci ñaari loxoy Linguère yi di ko laaj looy jooy. noonu Linguère jooy yu metti ba sërxët jooy daal ba paqata yi di génn. noonu buur daan ne ko Linguère bul ma jaaxal lan moo xew sama ginnaaw lu la mettee nii. noonu Linguère commencé di jooy di ko nettali daan ne ko ku jig njàkk yow yaay njàkk yow mi nga xamante ne yaa fi gis benn nit boo xamante ne xamoo ay mbokkam xamoo fu mu jóge xamoo nu mu sant xamoo dëkk ba mu dëkk nga jël ko benn bis mu won la kemtaan ci boppam nga jël ko taf ko ci sa bopp jël sa confiance gi yépp daal di koy wéer ci moom. man mi nga xamante ne ni ma amee daraja ci dëkk bi jigéenu dëkk bi yépp maay seen Linguère maay seen kilifa nga wàccee sama doyo ci digg mbooloo mi woote ndaje jox ko lépp ne ko sa alal lu mu neex na ko ci def ne ko sa nguur na ko wuutu ku mu sant soo deful mu rey la képp koo xamante ne neexoo ko sax su ko neexee mu rey la. noonu tamit nga jël ma teg ma ci ay loxoom ne ko lépp lu ma def tamit su ko neexee mu rendi ma. xam nga ne nit koo wax loolu
lépp lu mu bëgg a def da koy def. noonu buur ne ko bàyyil sa wax ji ngay yeexal jëfe yàlla lan la def commencé changé kanam gi te waxaguñ ko dara. noonu mu ne ko sa ndit kooku di jëfe yàlla kooku jëfe yàlla sax waruñu koo woowee ndax tur boobu dafa sell ci moom. gis nga jëmb jooju suba gi nga xamante ne dem nga tukki bàyyi ñu ci dëkk bi ca guddi googu la ma commencé di sàkku boobu ba léegi bis bu set mu bëgg maa tëddee. noonu buur daal di jug taxaw ñaq tooy xipp ne ko sama lingeer looy wax nii. noonu lingeer daal di jug ci lal bi jàkkaarloo ak buur ne ko amoo loo wax ndax lépp yow la. ne ko gis nga kooku bi nga demee ba tey bis bu set mu tëddee ma di ma forcer di ma dóor di ma saaga ngir ma tëdd ak moom ndax man su bëggee tëdd ak man damay bañ du ma nangu mu tëdd ak man mukk ndax yow mbëggeel gi ma am ci yow bëgguma di la wor mukk. waaye moom noonu la may dóoree di ma saaga lu nekk mu def ma ko ba daal di séq ak man ci anam yu méttee métti ba mettit yooyu ak ni mu koy defee ak man moo waral nga fekkee ma ci anam yu doy waar yi. ndax njaaloo googu nga xamante ne buux na ma ci di ma ko forcer naqari na ma ba ci kanamu yàlla. noonu buur daane ko yow ñaari garde yi ma la booleel pour ñu lay garde boobu fu ñu nekkoon. mu ne ko buur ñaari garde yooyu ngay wax jëfe yàlla tëj na leen ca kaso ba ndax dafa am bis mu bëgg tëdd ak man ma xeex ak moom ba sonn ba mu xam ne mënut a jot ci man ndax suur boobu dama reyante ndax boobu sonn naa tàyyi naa damm naa te loolu mënul woon continuer ndax anam bu metti la koy defeek man di ma saaga di ma dóor. suur boobu ma reyanteeg moom ba ñu ma ci ñàkk sama bakkan. noonu la woowee garde yooyu daal leen di jox ndigal pour ñu dóor ma pour suñ ma dóoree ba ma sonn ba mënatuma dara ñooñu dem mu doog di mën a àgg ci sama kaw. bi mu woowee garde yooyu daal leen koy wax garde yooyu daal di xamal jëfe yàlla ne ko lingeer mii nekkul ne ñun ñoo koy def loolu ndax li mu ñu ji suñ ko defee loolu rek nekk ay baadoo la ndax lingeer jëf ju baax ba nekkee ci pale bi ba tey noonu lay doxee ñun te ji nañu ngor goo xamante ne loolu daal suñu xol attanut ñu koy def lu mel noonu. noonu la jëfe yàlla jëlee ñooñu daal leen di booleeg yeneen garde ñu daal leen yóbbu ca kaso ba daal leen di tëj ngir xam na ne ñooñu suñ fa nekkee lim bëgg ci man mën na ko bañ a am ndax boobu xam nañ li yéeneem ci man. noonu la leen tëjee continuer di wëy ak man ci dund googu muy dund ak man. noonu buur daal di mer kanam gi di saxaar mu bank ay loxoom ba mu dëgër këcci. noonu buur noonu la wane ginnaaw lingeer daal di dugg ca néeg boobu nga xamante ne fa la jëfe yàlla nekk daal di koy romb jàll génn ci biti. bi mu génnee fekk na nit ñi di continuer seenu feet mu ñëw daal leen di yuuxu ñoom ñëpp noppi mu ne leen yéen ñëpp dem leen ngeen ñibbi ba suba bu subaa ci fajar teel bu kenn des ci seen kër ñëpp na ngeen ñëw ci pénc mi dama leen a soxla. bii yoon yebaluma géwal yebaluma kenn maa taxaw wax ak yéen ñëpp suba ci fajar kenn bu mu jiitu moroomam ci pénc mi yéen ñëpp na ngeen fi daje te bu kenn bàyyi benn nit ci sa kër wañ sax bu ko kenn bàyyi sa kër waxuma laa nga fay bàyyi nit. koo leen fekk ci seen kër ya te yëguñu loolu soo leen demee ngeen yëgal ko sama yóbbante suba fajar teel bu fi kenn jiitu sa moroom yéen ñëpp na ngeen fi daje. daal di mer ñaq ngëpp ay loxoom wanaat leen ginnaaw daal di duggaat ci biir kees gi. bi mu duggaatee daal di romb jëfe yàlla moom comprendre mu ngi dégg buur di yuuxu ci biti mais wax ji dese na koo dégg ndax porte bi dafa dellu te porte bi nekk na porte bu diis boo xamante ne suy nit di wax ci biti yow mi nekk ci biir mën na la bañ a déranger te ñooñu ñu ngi leen tëgg bu baax di yuuxu mais lépp jëfe yàlla mi nekk ci biir du ko dégg ndax liggéey bu mucc ayib biñ liggéeyee palais boobu di néegu buur. noonu la buur rombaate jëfe yàlla waaxu daal di dugg ca biir kees ga jigéen ña nekk. noonu mu daal di dugg ci néeg ki nga xamante ne mooy lingeer di ko defal ak di ko jéggalu ci yëfi dof yooyu nga xamante ne def na ko naan ko man maa di dof te yor xelam xale te gaaw a jàpp nit waaye
lii yeena ma ci lu bari ci àdduna. noonu lay neexalee Linguère tamit di wax di gën a garaawal mbir mi lu mu xalaat ne su ko waxee buur xolom gën a bon ci jëfe yàlla. guddi googu daanaka Linguère loolu la fanaanoo moom sax mënta nelaw ngir ay sos. biñ demee ba xëy suba fajar teel buur moo jiitu ñépp ca pénc ma. bi fajar jotee noonu la tijjee néeg boobu fi nga xamante ne fi la war a jaaree génn ci biti romb jëfe yàlla. xool sax defu ko jëfe yàlla waxuma la mu koy nuyu. romb ko waaxu wi tàng jër daal di génn pale bi daal di dem ca pénc ma fekk ñu tegal ko njoogaan gi nga xamante ne problème dëgg su amee ba mu war a rayaate njoogaan googu lay teg ndax façon mer gi muy mer ci bis yooyu doole gi muy àndal njoogaan googu rek moo ko àttan ngir liggéey bu dëgër bi ñu ko liggéey. noonu moo jiitu nit ñi ca pénc ma ginnaaw bi nit ñi yëgee ne buur génn na ñoom ñëpp ku nekk di yee sa ay doom ñi yeewu fajar ndékki sax taluñu koo taal. noonu avant muy leer nañ ñi pénc ma fees na dell ak i nit ñu bari daal di dajee ca pénc ma bi nga xamante ne yëg nañ ne buur moom moo ngi ca pénc ma toog. jamono yooyu nag jëfe yàlla moom jaaxle na ndax buur a nga koy romb aller-retour te lijjantiwu ko te gisul tamit Linguère génn benn yoon. boobu Linguère a ngi ca néeg ba toog waaye tamit jëfe yàlla laajul dara buur. noonu nag la waa dëkk ba kenn desut ci seen kër xale yi ndaw yi mag ñi paa yi meer yi jànq ji jéeg ji ñépp daje nañ ca pénc ma. noonu buur daa di wax ñaari dag yi nga xamante ne ñoo ko séq ne ko dugg leen ci biir pale ba ngeen jëli li ma jëfe yàlla. jël bi nag amul neexal ndax amatuma benn lien ci sama digganteeg moom mettital boo leen ko mën a def ba mu agsi ci man def leen ko. noonu nag ñaari dag yooyu daal di waaxu dugg ca biir pale ba daal di caxatee jëfe yàlla jël ko jëlinu ku ñu jàpp ñaari mag yi jëfe yàlla ay tànkam daal di lemu ay óomam di diree ko ci suuf. noonu lañ jàppee ñaari mbaggam diri ko ba ci biir mbooloo mi biñ ko diree ba ci mbooloo mi daal di koy teg ci kanamu buur. jëfe yàlla daal di jaaxle waaye waa pénc mi kenn gënu leen a jaaxle ndax jëfe yàlla mi nga xamante ne taxawaay bu rafet la am ci dëkk bi te buur taxaw fi woote ndaje mu mel noonu présenté leen jëfe yàlla wax leen fi ko jëfe yàlla toll te jël lépp nag teg ko ci ay loxoy jëfe yàlla wormaal ko loolu sax. buur bis boobu la wàccee boppam dëggantaan ci kanamu nit. loolu nag tax na bi nit ñi gisee mu def nii jëfe yàlla ñu daal di jaaxle ku nekk di wokkante naan waaw lan moo xew. ku nekk di wokkante di waxtaan naan buur mi moom xanaa fa mu demee woon dafaa jëleeg ndox gone gu yaru gu baax gi yor réew mi yoral ko réew mi yorin bu rafet. teeru bi nag xanaa gisoo teeru bi mu ko teeru xëy na teeru bi li mu ci yàq ci alal moo ko neexul ba tax na mu bëgg koo jëlee ci dëkk bi waaye bëgg koo toroxal bala mu ko fee jëlee. ñenn ñi daan ni déedéet kii ma gis kay dañ koo war a rey ndax buur njoogaanam gii saa su ko génnee balaa dugalaat njoogaan gi dina wàccee bakkan maanaam ka tax mu génnee ko dina ko rey te kii ku ko gis xam ne jëfe yàlla moo ko tax a jóg. noonu buur daal leen di wax déglu leen yuuxu leen nag kàddu gi diis loolu mu ne bu ma déggaat benn nit wax te parewuma ci li may wax bàyyi leen su may wax ñenn ñi dagg samay wax nekk ci suuf di waxtaan. noonu mbooloo mi yëpp tiit ñëpp na tekk wañ wiy naaw sax wala yoo bu leen di màtt kenn du ko dàq ndax bañ ngaa def bur wi buur di la gis di la indil ay jafe-jafe. noonu buur daan ne mbooloo mi naqar bi ma am tey jii bi ma juddoo ba léegi mësuma koo am ginnaaw bi yàlla jëlee nguur gi teg ko ci sama loxo. fanweeri at ak juróom maa ngi doon buur ci dëkk bii di Mbéex mësuma am naqar wu toll ne naqar wi ma am tey. naqar bi bi ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba léegi mësuma koo am lu dul tey jii nii laa koy doog a am. ñi ngeen gis sax ma àtte leen fi te rey leen naqar yi ma am ci ñoom naqar wi ma am tey moo ko raw fuuf sax. noonu daal di xool jëfe yàlla ne ko jëfe yàlla yow ku ma bett nga ku ma bett loolu nga te mën a tas yaakaar waaye bay boo nga profitoo sa bakkan loo ko mën a baral
ci ak noyyi nga noyyi ko te xam ne li la dese ci ay minute pour nga dee bariwul. daal di fettasu ñaari dagam daan ne kenn ki na dem kàngaarloo ndax jëfe yàlla wax na ne am na fay mbokk. fas wi nag loo ko mën a dawal xeeb naa ko. soo demee nga wax ay mbokkam bala ñoo fanaanaat bay xëy suba nañ ñëw ci dëkk bi ndax seen doom jooju di jëfe yàlla dama ko war a rendi te bëgg naa ñoom ñu teg ci seen bët. daal di wax keneen ki daan ne ko demal nduluñ wax na ne fa la yaayam di sëy foofu la jóge sax ba ñëw ci sama dëkk bii. soo demee nga laajte yaayam di soxna Jobbe. soo demee ba gis yaayam nga wax ko ne balaa suba na ñëw ci dëkk bi ndax suba dama war a rendi doomam ji di jëfe yàlla te bëgg naa mu fekkee ko ma defee ko ci kanamam ndax il faut que ñoom ma teg leen ay naqar ndax doomam ji teg na ma naqar gu méttee métti. noonu tamit dag yi daal di war seeni fas donte jëfe yàlla ba muy ñëw dox na ci yoon bi ay bis waaye dag yi bi ñu waree seen fas yi naari góor yi jël fas yi gën a gaaw daanaka defuñu bis ci yoon bi ku nekk daal di àgg dëkk bañ la yónni. kii dem kàngaarloo àgg na bay wax xibaar boobu ci biir kàngaarloo ba waa dëkk bi yëpp jaaxle ci seen doom jooju xam ne kéemtaan la bu yàlla wàccee ci seen dëkk boobu. buur wax ne da koy rey te buur boobu ku masa wax ne da koy rey na ko. ki nga xamante ne dem na nduluñ dem na ba daal di gis Jobbe daal di ko koy wax. Jobbe tamit daal di waxtaan ak moom ci teey ne ko incha allah soo demee nga ne buur balaa suba dinaa ñëw. noonu la buur yendoo toog ak waa dëkk ba ca pénc ma jëfe yàlla sukk ci kanamam moom mu tëdd ci kaw njoogaan gi ñépp na tekk. noonu lañ yendoo ci fajar gi ba ni timis jotee maanaam ba jant di so. lu dul ndox maanaam naan kenn jaaru ci ndax du yoon nañ am ndox teg ko foofu pour ko mar a naan waaye lekk waa dëkk ba kenn defu ko ndax tiit nañ te buur tamit daleen a xañ loolu. noonu tamit ñaari dag yi noonu ñu jugeendoo ca dëkk ba noonu lañ egseendoo ca dëkk ba. ñaari dag yooyu nga xamante ne ñooy ay dagi buur te demoon joxe information bi ginnaaw bi ñu xëyee fajar teel dem laata jant di so ci timis gi lañ daal di dugg si ca dëkk ba. biñ ñëwee tamit ku nekk xamal buur ne ko woo naa ay mbokki jëfe yàlla nee nañ suba dinañ la fekk si ci woote boobu nga xamante ne woote nga ko te fas yéene rey seen doom jooju. noonu buur daal di tëdd ci kaw njoogaan gi amuk jaaxle ci jëfe yàlla waaye di xaar ay mbokkam pour man koo rend ci seen kanam man leen a teg naqar bu tar ngir jëfe yàlla naqar wi mu ko teg du yam ci rey ko dong il faut que mu teg ay mbokkam naqar ngir fayee ko bor bi. loolu lépp nag lingeeram ca biir di jooy buur ñemewu ko génne ci pénc mi ndax ñaawaayam ak boppam bu ràpp ak yéreem yu tilim ak kanamam gu seytaane googu mu yor ñaawal koo ñaawal ba ku ko gis danga koy yërëm. noonu buur noonu mu toggee ci njogaan gi ba mu yàgg daal di fete su ñaari dagi ne jëfe yàlla mi jël leen ko ngeen dugal ko ca kaso ba ndax mu toog ak ñun fii ci pénc mi bokk ak ñun fanaan fi garab gi di ko upp loolu day neex trop ci moom. yóbbu leen ko ca kaso bu tàng bee mu fanaan fa su ko defee mu dund coonoy kaso xam lan moo nekk ci kaso su ko defee su xëyee suba ba ay mbokkam ñëw ngeen génnee ko indi ko ma ray ko rayin bu ñaaw ci kanamu ay mbokkam. noonu la garde yi daal di caxatee jëfe yàlla jëlin ko daal di koy jëlin wu ñaaw a ñaaw ba xaw koo gaañ diri ko daal di koy yóbbu ca kaso ba. bi ñu demee daal di koy bu max ca biir kaso ba mu daanu. noonu ñu daal di fetasu ñaari dag yi nga xamante ne ñoo leen indi gaal gi ca kër ga te jëfe yàlla tëjoon leen te lingeer mii daal di wax ne ñooñu dañ loon ko jàppale loolu tax na jëfe yàlla daal leen di tëj. noonu ñu daal di fetasu ñaari dag yooyu daal leen di wax ne buur nee na mën ngeen a génn ndax yéen defoo leen dara. noonu ñu daal di xoolante daal ne defuñu dara mooy waxi lan ak jëfe yàlla mii lan lay def ci kaso bi. noonu dag bi daan ne ko xanaa li leen jëfe yàlla def jaay loon doole tëj leen njëkkate lim leen tëjee dara du ci dëgg njëkkate moom moo laan sàkku jabari buur àndoon leen ci ak moom mu daal leen di tëj mu yabal leen pour ngeen dóor ko dóoral leen ko mu daal leen tëj ci kaso bi. lingeer nag bi buur ñëwee nettali na ko lépp buur nag nee na suba day rey jëfe yàlla waaye nee na ñu indi ko
mu fanaan ci kaso bi ba suba ay mbokkam ñëw mu génnee ko rey ko. yéen nag nee na comme que defoo leen dara man ngeen a génn ñu ànd te ngeen ñëw wuy si ko ci pénc ma. noonu ñaari dag yi daal di xoolante bi ñu xoolantee daal di anyeeraat ba gën a dugg ci kaso bi daal di wéeru ci mbir bi. jamono yooyu Bakary ak Kéba ak Bakhayokho ñoo ngi toog seen yoon nekkul ci li xew. ginnaaw biñ gisee ñu dugal jëfe yàlla xam nañ ne jëfe yàlla mii moo leen boole woon bañ tëj leen waaye taxul seen yoon nekku ci jëfe yàlla taxul tamit seen yoon nekk ci problème boobu. ñoom ñoo ngi wéyal nekk seen waxtaan bi ñu nekk di waxtaan ak fekkee génn nañ nan lañ war a def ba amaat alal ci projet boobu daal la ñuy nekk di teg. waaye ñaari dag yooyu nga xamante ne buur wax nañu génneel leen daan ne déedéet génnuñu ndax jëfe yàlla mi du ñu ëpp ngor bam ñu jékkoo daf ñoo jéggal ba ñu jëfe yàlla jékkoo daf ñoo baal. kon ñun ak moom dañuy ànd génn wuy si buur taxaw waxtaan ak buur suñu waxtaanee ak buur lu buur décidé ñu xam ne loolu la. waaye ñun duñu génn mukk di bàyyi jëfe yàlla ci biir prison bi ñun daal ñoo bañ sunu ngor mayuñu loolu. noonu dag yooyu nga xamante ne ñoo ñëwoon indi jëfe yàlla daal di jaaxle daane yéen loo leen wax nii ñun de amuñu sañ-sañ di génnewaat jëfe yàlla di ko yóbbu ca buur ndax xam ngeen jikkoy buur saa su meree te amuñu sañ-sañ tamit di leen bàyyi ci kaso bi. ñooñu daane ko di nga ñu fi bàyyi de ndax doo ñu yóbbu wala kon suñuy génn dañuy ànd ak jëfe yàlla. noonu ñooñu daane kon baax na xaaral ma dem wax loolu buur daal di tëjaat kaso bi xombewaat ko daal di dem ci buur. bi ñu agsee ci buur daal di leen di wax ne ñëw ngeen ñu ne waaw mu ne leen ana ñaari garde yi nga xamante ne wax naa leen ngeen indaale leen soo leen ñëw. noonu kenn ki daane ko buur ñaari garde yooyu de nee nañ suñuy génn dañuy ànd ak jëfe yàlla génn wala ñu ànd ak jëfe yàlla toog ci kaso ba ndax jëfe yàlla ji na leen ngor goo xamante ne mënuñu koo bàyyi ca kaso ba di génn ndax ba mu leen jekkoo daf leen a jéggal. kon nag ñoom seen ngor ak seen dignité mayu leen ñuy génn kaso ba di fa bàyyi jëfe yàlla. noonu buur daal di jug toog ci njoogaan gi daal ne loolu mooy waxi lan daal di jaaxle ne lan mooy ay jine ñu ngor goo xamante ne bam ñu jekkoo dañoo baal ak baaluñu lan mooy loolu. noonu buur nag xel mi commencé di jaxasoo ndax xel mu ñaw la yor te xel tamit jaruñu loolu xalaat. noonu buur ne sojjet ci njoogaan gi waaxu yu dëgër këcc daal di dugg ci pale bi daal di yuuxu ci turu Linguère. yuuxu yi moo ngi àgg ci pénc mi ngir foor gi mu foor ne ko Linguère daal di tiit daal di gaaw përëx génn jàkkaarloog moom mu ne ko toppal sama ginnaaw nga fekk ma ci pénc ma. daal di koy wan ginnaaw waaxu yi tàng jër ñëw toog ci kaw njoogaan gi ci jamono yi nga xamante ne waxtu guddi la ndax jamono yooyu mu ngi guddi woon loolu daanaka fajar léegi mu jot waaye pénc mi kenn nelawul ngir tiitaange ak jàqi ak buur état bu mu nekk ndax xew-xew boobu daal ni ko buur yëkkatee mësu koo yëkkatee benn xew-xew ci dëkk ba. Linguère ginnaaw bi ko buur woowee mu topp si ginnaawam daal di ñëw buur daal di yebal benn dagam mu dugg ca biir daal di indi benn piliyaanu wurus bu rafet loolu ñu daal di koy tegal Linguère daal di cay toog. waa penc mi mënuñoo gis Linguère bu baax waaye li ñuy jot a gis as tuut xam nañ ne Linguère mi ku tumuranke la ndax gis dañ koo gis waaye état bi ñu ko gisee daal xaw na doy waar ndax Linguère jamono yooyu fekk na sanguwul deful dara moo ngi mel ni mu mel ba tey. noonu buur daal di tëdd ci njoogaan gi waxul Linguère dara. Linguère jaaxle moom tamit daal di tëdd ci njoogaan gi daal di jël ñaari loxoom daal di koy téye ci wetu piliyaan bi daal di wéer boppam ci kaw piliyaan bi commencé di nelaw ndax mbégte fees na ci xol bi tiitaangeem gu bari mu ngi commencé di wàññeeku. noonu lañ fanaanee noonu ci pénc ma bam leer naññi buur lijjantiwul kenn ba ni mu leeree naññi ba nga xamante ne lépp luy dox danga koy gis picc sax su loon naaw danga koy gis ndax jant bi génn na. noonu tamit mbooloo mi donte ñëpp nelawuñ waaye ñu commencé doon nelaw yeewu nañ ginnaaw bi buur joxee ndigal géwal bi ne ko tëggal sa nënd bi ba ñëpp yeewu mën a jàkkaarloo ak man ma mën a commencé sama liggéey ci xew-xew bii nga xamante ne xew na sama ginnaaw. géwal bi tëgg buur nee na ngeen jug te yéen ñëpp ngeen may ko nopp
te ngeen bàyyee xel bu baax ci li muy def ngir bëgg na ëllëg su génnee dëkk bi li mu bàyyee dëkk bi su ñëwee fekk ko mu mel noonu wala nu ko gën a neex waaye naqar wi daal bëgg na yéen ñëpp ngeen yeewu jàkkaarloo ak moom ci ni mu ko war a fajee su ko defee ñëpp dinañ ci bàyyi xel. géwal bi daal di wax loolu daal di toog noonu buur daal di fett su fukki dak maanaam 10 garde corps daal di leen di wax ne dem leen ca kaso ba mbooleem ku nekk ca kaso ba ngeen tijj ko indi ko sàcc ya nga xamante ne ñoom lañ fa njëkk a tëj ak ñaari gàddu yooyu nga xamante ne dañoo wax ne jëfe yàlla tànk génnewuñ ko ñoom duñu génn nga génnee ñaari gàddu yooyu ak jëfe yàlla ngeen indi leen ci pénc mi suñ ñëwee tamit buñ ñëw di toog sama kanam ma leen di àtte nañ toog fële nga xamante ne fa lañ war a daggee bopp nit ñi ñoom ñëpp bu kenn des carré bee ñu rëdd xam ne fa lañ war a daggee seen bopp yi ñoom ñëpp nañ toog foofu sukk seeni tànk ma mën a jublu ci ñoom. noonu lañ daal di indee jëfe yàlla ak ñaari garde yi ak Baxayoxo ak Keeba ak Bakary biñ leen indee daal leen di teg fi buur wax mooy fi ñu leen war a reyee juróomi nit séq leen juróomi nit yoo xamante ne ñoo ngi yor ay jaasi yu ñaw loolu bay melax jaasi yoo xamante ne jant bi buñ ci tegee lumière bi daanaka ku mu tàmbi ci say bët da ngay am problème ndax leer xat gi muy leer xat ak ñaw gu mu ñaw ñooñu tamit yor jaasi yi nekk ay nit ñu am doole ay nit ñu am kàttan loolu sax ngan ne trop xam ne ñoom suñ doon dox ba romb la ba tolloog yow da ngay dégg fi nga toog ni muy yëngoo ngir am kàttan gi ñu am kàttan sol ngan day dàll yu diis loolu nag noonu la ñooñu taxawee daal di tiim Bakary Baxayoxo Keeba ak ñaari dag yooyu ak ki nga xamante ne mooy nday mili gi di jëfe yàlla noonu dag bi mu ñëwee ba indi ñooñu buur ne ko des na ñeent ñi nga xamante ne ñëw nañ démb ci guddi te fekkee woon mbooloo mi te ñu ñëwoon bëgg ku leen àtte xew-xew bii nga xamante ne dañ ko fee fekk tax na ma wax leen ñu dalal leen teg leen ci benn néeg defaral leen ñu reer berndeel leen pour su ma jugee ci xew-xew yi man leen a àtte ñeent ñooñu tamit nañ ñëw ci jotaay bi ndax li ma dégg ci ñoom te ñu wax ma ko démb ci guddi ne ñoo wax kàddu yooyu neexuma dara te su dee ñoo ko wax dama leen di rendi comme ni ma war a rendee juróom benn nit yi nga xamante ne ñoo toog jàkkaarloog man. noonu lañ indee ñeenti ñooñu biñ ñëwee ñu indi leen ci kanamu buur daan ne ñii defuñu dara ci sama kanam nañ toog fee nga xamante ne fa laa war a reyee nit ñi ndax li ma dégg su dee ñoo ko wax dama leen di rey. noonu tamit lañ leen jëlee daal leen di dugal ci carré boobu nga xamante ne fa lañ war a daggee bopp yi. noonu buur daal di jug taxaw daan ne leen yéen ñeent damay njëkk ci yéen su dee tamit li ma dégg ne yéen a ko wax ma boole leen ci ñi may rey tey boole leen ak ñooñu seen ginnaaw rey leen. noonu buur daan ne démb ginnaaw bañ leen dugalee ca néeg bañ leen di berndeel man saa su ma amee gan ñu war koo àtte am naa benn garde boo xamante ne lenn rek mooy mission moom su leen tegalee reer ba pare day taxaw ci ginnaaw sàkket bi di diglu li ngeen wax ngir li ngeen di waxtaanee ma man cee am information xam fan la dëgg féete su ko defee su ma leen di àtte du metti dinaa leen àtte bu gaaw teel leen a yeewi ngeen dem ñibbi loolooy tax samay àtte du yàgg. waaye démb dag bi nga xamante ne indi na reer ba taxaw ci ginnaaw sàkket bi di leen diglu li mu dégg ngeen koy wax neexuma dara li ma wax ne yéen a ko wax su dee yéen a ko wax yéen ñëpp dinaa leen rey ci anam ba mu gën a bonee daa di mer nag. noonu daan ne ana sama ban dag moo jugoon yóbbul ñii reer bi dag boobu daal di jóg taxaw mu ne ko ñii ginnaaw ba nga taxawee ci ginnaaw sàkket ba di leen déglu ñoom lan la ñu wax mu ne ko kenn ki moom bokk ci ndax kenn ki bokkul woon ak ñoom néeg moom dama koo beraloon néegul boppam ndax néeg bu nekk ñett nit ñoo fa war a fanaan comme que benn néeg bi fees na si laa jëlee kenn ci ñoom daal di koy yóbbu ci beneen néeg ba pour mu fanaan fa kooku moom bokkul ci waxtaan bi kooku moom waxul dara ndax amul ku mu waxtaanal waaye ñett ñi nga xamante ne ñoo bokkoon di reer bi ma taxawee ci ginnaaw sàkket bi ñu reer maa ngi dégg kenn ci ñoom daan ne cere ji de jabari buur moo ko togg te togg bi mu ko togg
àndut ak làpp maanaam dafa sobe jabari buur bi togg cere ji setul dafa sobe noonu buur daan ne ki ci yoonam nekkul na ñëw ci mbooloo mi toog kooku daal di ñëw ci mbooloo mi toog noonu buur daal di joxañ ñoom ñett ñooñu daan ne ana kan moo wax ne sama soxna moo togg cere ji te setul kooku daal di yëkkati loxoom daal di jug daal ne ko buur man maa wax loolu te dara du tax ma dellu ci ginnaaw noonu buur daan ne ko ne ko aniyeeral ca sàppi ga ca ginnaaw ñañ war a dagg seen bopp yi nga toog foofu daan ne dag bi yóbbu woon reer bi ki ci des lan la wax mu ne ko ki ci des nee na cere ji nga xamante ne togg nañ ko jox leen ko pour ganale leen ko cere jooju yàpp bi ci nekk yàpp xaj la noonu buur daal di tiit ne ko nga ne noonu buur daal di mer daan ne man mi nga xamante ne sama dëkk bii dëkkub diine la man bi ma amee sama juróom-ñetti at laa wàcc alxuraan nekk jullit xàqan di àtte lépp ci dëgg nag képp ku ma fi rey dangaa nekkul ci dëgg kan moo am fitu taxaw jàkkaarloog man naan sama kër gi dañ fiy togg yàppub xaj noonu kaneen daal di jug ci ñett ñooñu nga xamante ne ñoo seqoon mbir moomu kooku bi mu jugee daan ne ko buur man maa wax loolu daal di confirmer buur daan ne ko te da ngay dëggal sa bopp mu ne ko buur duma ci dellu ginnaaw man maa ne yàpp bi nga xamante ne def nañ ko ci cere ji yàppub xaj la buur daan ne ko yow moom duma am lu may wax ak yow aniyeeral ba ca ginnaaw nga toog fa nga bokk ci ñi ma war a rendi noonu daal ne dag bi ki ci des lan la wax noonu dag bi daal di sëgg ba mu yàgg daal ne ko buur ki ci des li mu wax de ëpp naa wax de ndax baat bu rëy la mu ne ko jox naa la ndigal wax ma ki ci des lan la wax mu ne ko ki ci des nee na yow buur doo doom bu lew maanaam doomu njaaloo nga juddoowoo ci yoon sa yaay dafa njaaloo ba am la noonu la buur daal di filee njoogaan gi daal di daanu mu mer yuuxu ne kan moo am fitu taxaw man buur bi nga xamante ne maay buur nekk buur bu mag bi nga xamante ne kenn ëpp ma kàttan ci àdduna kan moo am fitu taxaw ne man juddoowuma ci yoon doomu njaaloo la ki ci des daal di jug ne ko buur man de maa wax loolu buur daal di jaaxle ndax moom confirmer gi ñooñu di confirmer daal maanaam di valider seeni wax dëggal ne ñoo ko wax jaaxal na ko baat bi lu muy rëy rëy kooku jug na daan ne buur man maa wax loolu buur daan ne ko yow yaa wax loolu mu ne ko waaw mu ne ko awma lu may wax ak yow moom jëfe yàlla mee sax nga xamante ne meral naa ko trop yaa koy njëkk a dee ne ko aniyeeral ba ca sàppi ga ca ginnaaw ca ñama war a rey nga toog fa noonu tamit dag bi wax na ku nekk la nga wax muy ñett ñooñu ku nekk la nga wax ci deru buur ak ci këram ba buur bi mu ko yëgee démb daal di wax ñu tëj leen ba bis boobu lañ leen génnewaat dag bi jaaraat ci kanamu mbooloo mi buur tamit mer loolu ndax ñooñu dañoo confirmer ne loolu ñoo ko wax buur mer loolu sax ak meram gën a yokk ki nga xamante ne mooy soxna Jobbe di yaayu jëfe yàlla noonu la daal di accès ca dëkk ba ànd ak ñetti mbokkam ñoo xamante ne ñenn ñi bàjjen lañ ci jëfe yàlla ñenn ñi bàyyi lañ ci jëfe yàlla bi mu ñëwee daal di nuyu buur daal di koy fay mu ne ko man la soxna Jobbe di yaayu jëfe yàlla buur nag commencé di ko ñàkkal fayda maanaam di ko ñàkkal kersa naan ko yow la jàllal ba ca ginnaaw nga toog fa xool ni ma war a reyee sa doom ji ndax sa doom ji di jëfe yàlla tey dama koy rey ci sa kanam bala ma koo rey nag dinaa la wax li mu def waaye balaa jant so moom dinaa ko rey noonu soxna Jobbe daane ko incha allah bu soobee yàlla noonu mu ne ko may wax nga naan bu soobee yàlla soob yàlla ak soobul yàlla ci yem gis naa ne famille bu dëgër bopp ngeen waaye sa doom ji lay tee ba duma ko rey tey loolu gisuma ko noonu soxna Jobbe daal di koy wan ginnaaw ànd ak yenn ci mbokkam daal di jàll ba ci ginnaaw ñu daal di fay toog noonu mu daal di geesu jëfe yàlla ne ko gis nga sa ndey bay boo nga xool ko xool bi nga ko war a xool li la dese ci sa dund ndax dama laa war a rendi ci kanamam yokku leen naqar yow ak sa famille mu ne ko li la sama yaay wax rek bu soobee yàlla di nga man ci man dara bu soobul yàlla nag te dogalul ma war a dee tey dara doo ko man ci man buur noonu buur daan ne ko
xam nga ne da ngay dee moo tax ngay dëgërante ak man bopp di jéem a jaay saf làmmiñ ci sama kanam gisuma dara luy tee ba duma waddal sa bopp tey noonu mu daal di jàkkaarloo ki nga xamante ne moo ne ko doomi njaalo nga noonu mu ne ko yow mii nga xamante ne yaa ne doomi njaalo la gaawal nga wax loolu nga wax fan nga ko teg noonu jëfe yàlla daal di yëkkati loxoom daal ne ko buur mu ne ko jëfe yàlla lan nga bëgg a waxati sa wax a ngi bëgg a bari de noonu jëfe yàlla daal ne ko ñett ñi nga xamante ne ñoo la wax ju rëy ji gis nga ñett ñii li ñu wax ne loolu moo am loolu mooy dëgg loolu moo nekk li nga xamante ne moo am noonu buur daal di jug taxaw ne ko jëfe yàlla xanaa li nga xam ne dangay dee moo tax ngay repp-repplu wala dangaa bëgg sa dee gën a metti jëfe yàlla daal di jug taxaw jàkkaarloo ak buur daal ne ko buur gis nga ñii maay doon seen avocat tey man maay ki leen di layal wax la li ñu wax fan lañ ko teg donte li ñu wax fekkewuma ko te cere ja lekkuma ci yàpp ba lekkuma ci liñ ne tamit yow doomi njaaloo nga fekkewuma ko waaye li ñu wax lépp dëgg la te maay doon seen avocat seetal leen ba ñu set wicci te buur jédd soo ma digloo rek ma wax la ñii li ñu wax fi ñu ko teg ak lu tax mu nekk dëgg noonu mbooloo mi yépp dar seen gémmiñ tiit ñenn ñi dañoo tiit bay jooy ci jëfe yàlla ndax fit gi mu am ak problème yu mu am ak buur ba pare confirmé ne ñooñu nga xamante ne wax nañ kàddu yu rëy yooyu buur li ñuy wax dëgg la ñenn ñi donte jotewu ñoo dara buur te buur defu leen dara dañoo tiit bay jooy mel ne kuñ doon tiim di leen dóor ay yat fii nag lañuy yem ak yéen épisode 3 bi di leen jox dig daje épisode 4 bi ci ay bis yi di ñëw du yàgg dara insha allahu rabbi di leen ñaan ngeen seen vidéo bi bu baax a baax partagé ko aimé ko pour ñi nga xamante ne ñoo ngi dugg ci YouTube bi di mën a taseeg moom di ko seetaan mën cee jëlee ay jàngat jariñu si bu baax a baax a baax. dalal ak jàmm ci suñ maison production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube suñ production sunu mbégte